بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والحمد لله الذي خلق كل شيء وأتقن كل شيء خلق والصلاة والسلام على أفضل خلق الله محمد خير بني بشر وعلى آله وصحبه سوي رضوان وتمكين mbokki Sihhatul Jismi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. daal ji ñu jàngale wér gi yaram ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel di siyaare ñëpp di del siwaat ak yéen tey di jàngale tamit garab goo xam ne mi ngi ci alquranul karim di ay aaya yoo xam ne ñaar la te itam seenu mën a faj xeeti wéradi yi kiimaan la ndax sunu borom bi mu yónnee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci li ko jox alquran ji nga xam ne mooy ndabul xam-xam yépp bépp xam-xam boo seen ci àddina ci alquran lay balale ko alquran tudd na ko léeg-léeg ñu dem ba yegg ci xam ko door ko mën a gis ci biir alquran jooju lañuy fekk ñaari aay yoo xam ne wéradi yi ñu jàmbat ci jamono ji mën na ci lu baree bari surtout xale yu ndaw yi liir kii door a fer ak aas bu manaam ba kero ngay mësuur ba kero ngay nekk mag wéradi yu baree bari daf koy saafara te loolu boroom xam-xam yi nga xam ne xam-xam rek ka leen ñor di seen mbir dëppoo nañ ci su ma ne boroom xam-xam mooy boroom xam-xam yi ñu tuddee ulama wa xaqiqa ñi nga xam ne dañuy boole ñaari yëpp dëppoo nañ ci ñaari ay yii ne day faj xeeti wéradi yépp ndax mooy ñaari aay yi nga xam ne mbooleem xuruf yépp xaraf yépp la dajale ñaari aay yooyu nag waxuñ ne rek day faj jam ci waaye dañ koo jarbu mooy isin natt ba xam ko mësta esek ndax waxi sunu borom rek dafa doy sëkk ndax ci biir alquran sunu borom dafa wax ne wa nunassilu min alqurani ma huwa sifaun wa rahmatun lil muminin mu nekk ñaari mbir nee na wàcc naa ci alquran loo xam ne dafay saafara day faj nit ñi waaw waaye yemu ca bu dee ci jullit ñi moom dafay nekk sañ-sañ ci ñoom sañ-sañ suñu borom bi day daw ci ñoom ñu ci mën a jëfandikoo wet goo xam ne ku dul ñoom du ko man waaw ndax raxma mooy loo xam ne sunu moom daf koy def muy xéewal gum la jagleel wala ndimbal lum la jagleel loo xam ne yow rek la ko jagleel kenn mënta xam fa loola nekk ba di ko dindi kooku mooy raxma wallahu yaxtasu bi raxmati man yasha wallahu sul fadlil azim te yërmande sunu borom moo matale lépp adduna ji ñu nekk li fi nekk lépp di jàmm ak tawfeex ci yërmande sunu borom la bokk fu yërmande sunu borom nekkul nag musaba naaru leex ñaari aay yooyu mbokk yi xeeti wéradi yi amul gu muy bàyyi te moom dafay faj wéradi saahir yi ñu xam waaye dafay faj wéradi baatin yi su ma nee wéradi baatin yi nag ràggi xool yi ci la bokk ak wéradi yi nga xam ne nit ñi dañ koy yëg ci seen biir te duñ ko mën a faj wala léeg-léeg nga wéradi nga dem ci docteur ñu xool duñ gis dara baatin suñ ko waxee mooy lu nëbbu loo xam ne kenn gisu kenn xamu ko tey ñu bari ñi ngi jàmbat ay wéradi yoo xam ne kenn xamul lu mu doon da ngay dem hôpital nga analyser nga rajo lu ne nga def ko te doo gis dara te nga koy yëg yow sa jëm bopp te nit ñi duñ ko mën a xam tey ñu bari ñooy seen ñuy dox ñi nga ànd ak ay wéradi yoo xam ne suñ la ko waxut doo ko xam xeeti wéradi biir yooyu nag ñaari aay yi daf koy faj bu dee wéradi saahir yi da koy faj rawat na nag waajuri njaboot yi xale yi seen picc yi leen di dal wala soccet wala ay góomi bopp wala góomi tànk wala yaramu mel lu ngas def ay wala baaraam yu dagg di nàcc wey di damm rek wala bëri yuy jooy bakkan yuy sotti ndox wala tuñ yuy fett di xar wala muy xasaw xeeti wéradi yooyu yëpp ba wéradi yi jeex bu dee mag ñi tamit xeeti wéradi yéen di dab di wéradi saahir mooy wéradi yi nga xam ne mën nañ koo xam benn docteur yi xam ko wala ya nga xamal ko sa bopp wala nit ñi xam ko ak wéradi yi nga xam ne yëpp ñu ngi ciy faju tey ci xeeti garabi wolof yi wala xeeti garabi docteur yi ñaari aay yi daf koy faj ci anam gii ma koy bëgg a waxe surtout nag xale yi nañ ciy bàyyi xel njaboot yi
ay gis xale boo xam ne lañ yor ci góom ak picc wala xeeti soccet wala seen yaram yi te tàng noonu ñuy yuux wala ñu dëkke soj wala ñu dëkke jooy wala ñàkk nelaw wala sax ñu ragal ñoom xeeti feebari seytaane yi comme rab dugg leen wala xeet yooyu. xam naa tamit du ñàkk bis ñu wax ci wàllu faju rek ci alquranul karim gën koo yaatal ak ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci waxi Seyxul Xadim radiyallahu an. ñaari aay yooyu nag dafa am ay anam yuñ ci fajoo doonte aay moom boo demee ci alquran da nga ko fay fekk daa ko fekk tamit yéen ci leen xeeti téere la saraar yi waaye nag anam gii ñu ci bëgg wax moom la ko borom xam-xam yi sax la ne day faj ci wet gu bari. bu dee xale yi nga xam ne dañoo am ay góom yu bopp wala góom yu tànk wala seen yaram yi tàng wala duñu nelaw wala ñu bari ay jooy wala ñu bari wextan wala ñu wéradi goo xam ne boo demee hôpital bu ñu xoolee dañu ko gis wala xeeti kurabët wala njàmbutaan wala façon yooyu buñ ci mën a doon bu dee xale yooyu loolu yi daal xale yi tamit mën naa daal mag bu dalee mag kasaalika day gis mag moo xam ne ñaareel loxo yi day bari ay yàqu-yàqu wala xar kanam bi wala mu bari ay xeeti ay taab di ko daaneel léeg-léeg wala ay xeeti góom surtout góom yi nga xam ne day të wér waaw wala bopp boo xam ne def ay karaas di dagg wala tànk yoo xam ne ci suufu baaraam yi day dagg noonu di fut waaw yooyu yëpp di xar wala yaram mu def ay soccet wala xeeti yokk yaram yooyu jeg rek fenn ëpp ci yaram yi di màgg yooyu yëpp bu dee ku mel noonu la ca gën mooy mu bind ñaari aaya yooyu su ko bindee ba noppi da koy bind nag ci lu mel ni palaat wala bool su noppee mu wut diwu ward diwu ward raxase ko su ko amul mu wut diwu saytoon raxase ko diw googu mu def ko ci biteel di ci diwu suba ngoon te bind ñaari aaya yooyu def ko téere baat su ko manee surtout bu dee xale yi nañ ko defal téere baat jimmi aaya yooyu def ko téere baat rek takkal ko xale bis boo ko takkalee te tekkiwu xeet yi di daal xale yëpp dana ci mucc te dana màgg ci jàmm ak salaam te xeeti wéri di saahir yëpp dana ko faj waaye dana faj xeeti wéri di baatin yi soo raxasee loolu def ko ci biteel nag dañ ciy diwu suba ak ngoon waaye na nga bind téere tamit takk ko ci baat wala nga takk ko ci ndigg loolu mag mën na koo def waaye rawat na xale yi nag surtout xale yi waaw dana leen aar ci xeeti wéri yu baree bari ndax ñàkk aar mooy tax lee nga dem ba doon mag ay wéri di dab la wala mu dab la ci ak ndaw nga màggaale ko wéri di ëpp yi naqaree faj nit ki da koy màggal lu ci baree bari léeg-léeg waaw ba tey gis nga nit yaramu def ay picc wala ay soccet wala ay góom wala ay taab nga bindul loolu jël diwu ward raxase ko surtout bu dee diwu ward nga diw ko ci ñaari fan te wérut yombul de waaw kon na jëlee naa soox ci diw aw weer soo ko amul nga bu diwu saytoon ba tey bu dee ay xeeti taab la wala xeeti góom yooyu ba tey tamit mën nga koo bind moom ci aw këyit nga wut maa u ward mooy ndox mi bii moom ndox mi ngay wut biteel bi noonu rek tamit jar 500 nga jël këyit bi dugal ko ca biir bàyyi ko ca di ci diwu subaa ngoon te bind téere ba takk léegi nga taxale ko ak loolu bu dee nit ki xeeti wér di seytaane ko ci jàpp wala yi ñu de ay rab wala wér du wax kenn xamul lu mu doon nga xam ne fu ne analyse nga fa fu ne dem nga fa bu dee ci jigéen seen régal yu ñàkk normal yi wala xeeti déedéet aussi te dakk wala mu baaxut wala mu leen dikke noo xam day met seen bopp wala muy tàng seen yaram wala sax am doom daf leen a të nañu bind aay yooyu mbind mu jaar yoon nga xam ne géographie mi lim day ñëw daa bis ñu dara du manqué ñu tàkk ko def ko ab téere bind ko def ko ci maal war di ko digu suba ngoon waaye ñu def ko saafara ala kulli xaal dañuy taxale ko ak loolu bu dee xeeti wéri di hôpital yi tamit bu mu ci maado doonte yaa ngi koy faju ci hôpital ba wala yaa ngi koy faju ca garabi wolof yi tamit bindal ñaari aay yooyu te mbind ma baax nga wut def ko ci maa ul war di ko diwoo suba ngoon bu jeexee nga defaat ko bind ko ab téere nga takk ko su boobaa yii ma la wax yépp ci xeeti wéri di moo xam wéri di ñuy faj ci garabi ci hôpital yi la wala ci garabi wolof yi la wala wéri di yi nga xam ne kenn xamu ko nga di ko def léegi nga taxal ko da nga dem ba dootoo gis ci sa yaram loolu naqari waaw kon day faj wéri di saahir yi waaye di faj wéri di baatin yi mooy wéri di yi nga xam dafa nëbb nga xam kenn ko xam nga xam nit ki moo koy barawante nit lu mu yëg ci yaramam
te su demee hôpital ñu xool ko nag gisuñ dara, su demee ci fajkat du gis dara. te tey jamono àgg nañ foo xam ne tey ñu bari ñi ngi dem di ñàkk ab xaalis ci àll bi moo xam ci garab yi wolof yi wala garab yi docteur yi, te mu ne sunu borom mi leen bind ñuy ay jullit indi na leen lu mën a faj, te borom xam-xam yi traité nañ ko depuis junniy at ak léegi ak nangam ñu ngi fi. waaw la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax rek day am ñu ko jàng xam ko wala ñu ko jublutu xam duñ ko xam, waaye lépp a ngi fi. ay yi ma leen di wax nag day faj yii ma leen wax te noonu la. ñaari aay yi benn bi mi ngi nekk ci suuratu Ali Imran ci aaya 154 bu demee nanga ko fa fekk muy aaya bu njëkk bi. sunu borom di wax ne summa ansala alaykum min ba'dil xammi amatan nuhaasan yaxsha taifatan minkum wa taifatun qad ahammathum anfusuhum yadunnuuna billahi xayra alxaq zanna aljahiliyati yaquluuna hal lana min al-amri min shay qul inna al-amra kullahu lillahi yuxfuuna fi anfusihim ma la yubduuna laka yaquluuna law kaana lana min al-amri shay'un ma qutilna haahuna qul law kuntum fi buyutikum labarasa allasina kutiba alayhim alqatlu ila madajihim waliyabtali allahu ma fi sudurikum waliyumahhisa ma fi xulubikum wallahu alimun bishaati sudur. kooku mooy aaya bu njëkk bi. da ngay bind nag bismillahi rahmaani rahim door bind aaya boobu bu aaya bi jeexee wala alayhim bishaati sudur nga teg ci aaya bii nii nga xam ne moom tamit mi ngi nekk ci suratu Fathi aaya 29. sunu morom di wax ne muhammadu rasulullahi wallasina maahu asiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum taraahum rukkahan sujjadan yabtaquuna fadlan min allahi wa ridwanan siimaahum fi wujuhihim min asri sujud dalika masaluhum fi ltawrati wa masaluhum fi linjil ka sharhin axraja sat'ahu fa aasarahu fastaxlasa fastawa ala suuqihi yuxjibu suraaxa liyagiiza bihim alkufaara waxada allahu allasina aamanu wa xamilu saalihaati minhum maxfiratan wa ajran azima. ñaari aaya yooyu ngaa di koy tëje salaatu ala nabi gooman ñu bind ko def ko téere mu takk ko bu dee ci xale yi ci baatam bu dee keneen foo ko maa takk baax na, te ñu bind ko tamit def ko noonu ni ma ko waxee raxasa ko diwu ward wala diwu saytoon wala boo koo xam ne mënut yooyu mu def ko ci bi jënd maa ul ward biteel bi jar 500 def ko ci biir di ko diwoo. yii daal xoolal maa wax xaqiiqa daje nañ ci ne tawati baatin yii nga xam dafa nëbb nga xam ne kenn mënu koo gis docteur du ko gis kenn du ko gis da koy faj, wala yi nga xam ne yaa koy yëg te soo ko waxee nit ñi duñ ko mën a gis da koy faj. tawati saahir yi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci hôpital yi xam ko ci garab yi wolof yi xam ko ci saahir da koy faj. waaw loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon ci wàllu googu. ñi ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.